ma wéet ak Sonko ndax dangay dàmp mu ne la summeeku nga tummeeku dàmp mu ne la tourné ak nga ne ko tournéewu ma. Pourquoi les Sénégalais de l'extérieur ñoom dañuy attaquer suñu gouvernement bi sans cesse? C'est parce que notre gouvernement est faible ou bien wala nit ñi ñoo réew seen réew rek ñu dem déglu Nabou Dash ñëwaat. mun naa làkkatu Niger am naa yeneen dëkk yu may dem mais du ma teg sama tànk Sénégal parce que bés boo fa tegee sama tànk procureur bi bu ma nee ñiix ba ma wéetoog procureur ci néeg ci bureau Ousmane Sonko ñëw jàkkaarloog man ne ma kii du yow kii du man kii du xale bu jigéen bu nekk ci réseaux sociaux yi amame naan ma Sweet Beauté kii du yow kii du man ma ne ko ankay kii yow la kii man la mu ne procureur s'il vous plaît xam nga Sonko moo yore justice bi moom mooy gérer procureur yi moom mooy président bi sax Diomaye tey lañ ko nële Sonko mooy président bi ndax mooy tëje Sonko mooy wax ku ñu fal ak kuñ dul fal mooy wax ku ñuy jàpp ak kuñ dul jàpp koy mooy président. ba mu ne procureur may ma mag xale bi jigéen mi nu wéet dinaa ne procureur yóbbu ma yow sa kër wala nga yóbbu ma camp pénal nga tëj ma pépét tëj leen ma à vie bul ma bàyyi ma wéet ak Sonko bul ma mës a bàyyi procureur ma wéet ak Sonko parce que du doyal te man nee naa leen man coono ñemewu ma ko ni ngeen may gisee nii ak samay forme yu rafet nii macha allah. ay coono yooyu ay kii parce que BBL soo ko defee sa yaram day fragile doo attan yenn pression yu metti yi maanaam yenn naj yi góor bi di ko góor ki naj la nii forcé la nii doo ko attan te man damaa BBL te BBL bu bees bi xaale noonu leen sama BBL bu bees bi man kay dama wéet ak Sonko ndax dangay dàmp mu ne la summeeku nga tummeeku dàmp mu ne la tourné ak nga ne ko tourné wu ma mu ne la c'est moi qui fais la loi tourné nga ne ko tourné wu ma sa bakkan xaj na si Sénégalais yi boobaa lu ñuy wax Nabou Dash dafa xaru duñ ma accepter sama Sénégal dañ naan dafa xaru bu Sonko nee non femme bi dañ koo jàpp léegi buñ ko jàppee ñu daal koy dugal ci fii léegi femme bi dafa xaru Sénégalais yi ne non dafa xaru quoi te yàlla xam na ni xaru ma daf maa ne tourné ma ne ko tourné wu ma mu jët sama bopp bi doot ko si miir bi fa yàllaahu mu génn dafa mbëkku dafa rey boppam te yàlla xam na ne rayoon sama du ma wéet ak Sonko. Il y a 2 mois, j'ai collaboré. da leen di fay ñu koy def ou bien c'est pour le buzz ou bien je sais pas wala xamee la moo tax Nabou Dash génn di réveiller dossier Sonko Adji Sarr en disant n'importe quoi dites-le moi dans les commentaires.